Ahmed Khalifa ñëw na këgës Ahmed Khalifa ñëw na këgës Ahmed waa ñi est-ce que wér na la. Sëñ Fallou jaaro bi baax na de jaaro bi de moom macha allah wax dëgg mën a yàlla fan yi ma ko takk ku néew de moom mel na am lu muy def de waaw sarax bi daal laa waroon a xam moom sarax bi waaw waaye day am sarax mi àndal li yàgg na Khalifa ñëw na affaire de garage macha allah donte lii ñax mbaam dal yàqu ci dara parce que da ngeen a way gis nga way am na fi ñu ko bind ci arab dëgg la Mawlaya salli wa sallim daiman abada ala habib gars yi dañ naan nuyu jigéen baaxul dafa xaram mais am na fu ñu bindoo nuyu jigéen parce que da ngay xool si benn kii bu naan wax lu dul ñoo ngi lay wax ne la joxal jigéen loxo bu la neexee mën nga agsi moom bu ko amalaat lu mu def noonu la. si la siyaar nañu Niass Koumba Abdallah baa yaa ngi am jàmm ça va ak yow la ci affaire de grand ndox bi لا فأحضر أحبه بالبحبي بحالة Niass Koumba Abdallah saa sa ngoog àggaleen ci suuf Niass daa mel ni toog jotagul de jotagul naka waa kër gi ñu ngi fi ñu ngi am jàmm bu baax naka place bi ñu ngi am jàmm bu baax après dinaa am ay dog yu ma la jox loolu lu am solo bés boo ko dóoree ci place am solo la di nga xëy di jaay di nga xëy di jaay xam naa ne dégg naa ne tey nga diaspora bi yaa ngi jaay diaspora bi mais bés bu ma la dóoralee fekk yooyu ma lay dóoree Niass yow de di nga gën a téye diaspora macha allah parce que àdduna ndax yow doomu Ahmed Khalifa Niass la doomu maam Khalifa Niass kay da lay bàyyi xel bu baax a baax say maam def nañ dara si Sénégal macha allah Niass déet soos la la yow. booy dooméram lañ ko. du ñu bëgg kii est-ce que damay ñëpp sa lan. incha allah génn nday place yow li ma leen dese yéen ñooy journée chaque jour ni ngeen def jóg leen génn leen place tegal. doo leen fi ndox non génnal jógal dégg nga fi looy xaar yow looy xaar jógal fii ngay def ni kañ laa ñëw yow di nga àll ko yow moom di nga àll ko. ku toll nii Ahmed Khalifa Niass ngay toogandoo. yow yaay àll ko waat yow man maa def Ahmed Khalifa Niass yow nga jàpp ma yow si laa yow doo dërëm yow si laa yow yaay baadoo la may ñu ñu ndoom. yow dëmm nga kii dëmm la. nga ñëw suba kan mooy ñëw yow. Mami Kobara. macha allah macha allah. waa ñi est-ce que wér na la. macha allah lépp jàmm. na ma la. tey de sama la fekk si laa ma wax man ko kaay ndogo affaire dëgg bi ñu gis depuis yëmbal. maa ngi koy fàttaliku macha allah. ñoo ngi si jàmm bu baax maag xaaji Pape ñoo àndoon mais dama nekk na mujjee ànd daa am plateau ci kanam tuuti macha allah. li gis nga lii de mooy ngëneelu koor lii mooy ngëneelu koor. da nga wax rek dafa bette. ndogu de di nga koor goo gis. ndogoo nekk ca wetam. yàlla lu mu bind rek xam na lu mu ci teg. parce que gis nga lii di aaya. suuratul Baqara. dafa nekk lu garaaw yàlla mu ngi ciy wax ci koor. suuratul Baqara Bahrain mu ngi ciy wax ci koor. parce que gis nga woor di séq ak sa jabar dafa xaram. te nañuy bàyyi réew mi nañuy bàyyi di woorloo xale yi nga xam ne mesure guñ. xale bu mesure gul kenn waru kaa woorloo. kenn waru kaa woorloo. léegi man yaa oustaz damaa bëggoon laajte benn question. xale boo xam te ni mesure gul te xam na bi ñu bojjeeg bi ñu boxam xale boobu war na war wala warut a war. non xale bu xam bu ñu bojjeeg. bu ñu boxoñ kooku nekkatul xale. mesure est vacciné dépendrul ci sa âge. xam nga mooy li may wax xaaji Pape mooy dafa am loo xam ne tey dafa am ci réew mi parce que yàlla mu ngi koy wax. réew mi dañuy war a di jàppalante jullit day jàppalante kii tey daf ma jàppale te pourtant am naa lu ma ndogoo mais daf ma fekk ca lavage ba ne ma
faaw nga ñëw ndogu te ndogu daa am luñ ci wax watuuni wa zaytuuni watuuni sinina wa haazal baladi amin laqad xalaqnal insaana fi taqwiim non loolu xaaj yow loolu xeex noonu ban aaya la nekk ban saa mu ngi ci ay suuratul Majnuunu Layla suuratu Majnuunu Layla déedéet xaaj bismillah man xanaa alxuraan ñu rëcc na ma de moo dafa ma yàgg naa daara ji de def naa 15 ans daara waaw mais suuratu Majnuunu Layla mos am yaay dégg sànnal laal Majnuunu Layla man taxa non waxul Majnuunu Layla yow saa waay alaaji yow Majnuun tamit what the yow mu kay la yow non du loolu dafa fi mu dafa billaay walaay du loolu gisoo kii biceps yi nu mu toll nii damaa ñëw fee fekk non damaa ñëw fii déglu ma benn beeg bu banaa ma jàpp ne moom la bu banaa di nugu nugu ko fa ñëw taxaw fu do ma nga jàppal non yow Pape nga woon a def loolu mi ka la jógal mi la lay faal ban mi ka lay faal waaw jógal la pare ndox bi moom saa tàndar may la dafa li ngeen am ay tàndar ma gën a place Issa Dia sa rajo na ko mooy bu fi ñëwaa naan ay Majnuunu Layla de yow foo ma gisee Majnuunu Layla aaya jaa rasulullahi wal faqtu sila wa rayta naas yadxuluuna fi diinillahi afwaajan waxtaanu koor ci yor koor sila amal xolu yërmande gis nga ndogu da nga koy joxe sa yow gis nga boo ma waroon jox ndogu du ma la dóor sila su ma la dóoree yow yaa bëgg ma dóor la su ma la dóoree yow yaa bëgg ma dóor la joxoo ma ndogu moo xam ma dóor la di nga kii ku bon la ku yër la sila yow amoo koor Iranda ñëw na affaire Dagara koor gi na sax diine waa ñi est-ce que wér nañ rabitu billahi rabba Iranda bir affaire Dagara ak ci Iranda la kenn wax ka jàngal sa musa xanaa xamoo Maaba ak Anta def naa si ñoom garaaw rabitu billahi rabba naka daara ça va bismillah bàyyiguma waaye sëñ mën sóora ñu defar borom daara ji maa ngi lay siyaar si la bàyyigul mooy siyaar du na fàtte ñu ngi ci kaw ñoo ngi ci jàmm sonn si yoon sonn sax maa la gën a bëgg macha allah Maaba ak Anta yàlla lu mu wax soxlu Ramadan weeru yàlla la weeru ngëneel la gi nga sangu set Maaba boo ko téyee nii jàppal awra bi nga bomb dëgg la diine kenn di ko raxasal awra bi ba mu set moo tax kii nii moom moo tax ñëpp xam nu ñuy sangoo set Ira Ndaw mii diina amul waay raaya léegi xoolal nañ waxal ak moom damaa am plateau tay mais waa Sen TV dañ ma bëggal defal spécial ndogu xanaa Sen TV doxatul bëgg nga jàpp ci rek bu ma wax bugaan bugaan du dara parce que Oustaz Aranda war nañ kaa seetaan mu ñëw di laaj ci ay limal si jàng yu muy def ku ko mën naka def di nga diine ji xanaa crème ge glace gi doxatul def yokk bàyyi naa jaay radi ay radi taalibe yëpp loo ñu mën a jàppalee te yàlla rek tax jox ko ndongo yi man jaru nga may jox dara di nga Maaba mii ak Anta mi ngay dégg may wax ñoom ñaar ñoo nekk nii Maaba ak Anta ñoo nekk Maaba Anta yaa ustaas Oustaz mbaa doo gaañ sa bopp what the hell les jours yéen am ngeen jox monsieur ne si weeru koor lan nekk mënuma laa lan la koy waxee si arab sax jógal génn nday place nan la koy waxee si arab xum yaa zahlinan xum monsieur le xum suma jóg leen suma jóg leen zaminun yéen man ngeen a bañ a woo génn leen nday place si arab nga ñu waxee génn leen nday place mais si la dinañ la kon ci arab si la zaminun xesa baxta mii naa lu xaatidun wuy ma
jàppal ne oustaz Modou Fall dina fi ñëw oustaz Pape Hann dina fi ñëw ak koor gi fii ci place affaire la garant oustaz yëpp a fii ñëw ce sera la Modou Fall sera le monde parang salaamaaleykum nuyu naa leen di leen ziar tey nag nee naa la dama leen indi seen boutique Jàppandal mobile waaw Jàppandal mobile bi leen di jaay tous les accessoires téléphoniques Jàppandal mobile bi leen di jaay ay téléphones yu dëgër ay téléphones de marque bépp marque téléphone boo bëgg nee naa la mes amours am na biir boutique Jàppandal mobile dañuy jaay ay Samsung yu baax Samsung boo mënta bëgg da nga koy daal di am foofu am nañ ay Tecno am nañ ay Itel KLC am nañ Spark 10 am nañ Spark 20 am nañ Pop nee naa la dañoo daal di meilleur yow mi nga xamante ne ni da nga yore sa téléphone ba yàgg nga bëgg ko changer nga bëgg a essencer téléphone ma chérie da ngay daal di ñëw ñoom ñu defal la essence bu mucc ayib ci bépp marque téléphone boo bëgg am na biir Jàppandal mobile. Jàppandal mobile nag mi ngi fii ci Touba marché Ocass nee naa la si buntu maquette bi seeron bi moo nekk Aliou Niang ma jox leen numéro de téléphone moo nekk 77 337 94 95 nee naa la Jàppandal mobile daal soo bëggee ay bagages yu mucc ayib soo bëggee accessoire téléphonique yu mucc ayib da ngay daal di ñëw foofu dañuy jaay chargeur dañuy jaay protège téléphone dañuy daal di jaay ay écouteur dañuy daal di jaay ay batterie yu dëgër dañuy daal di jaay sax ay airpod original airpod yoo xam ne bu da nga si mën a wuy téléphone da nga si mën a diglu ak sa téléphone nee naa la ak Jàppandal mobile dafa ñëw pour yembal na leen lépp le numéro encore une fois c'est le 77 337 94 84 77 337 94 84 mën ngeen daal di woote heure bu leen neex da ngeen ñu daal di jot Jàppandal mobile est toujours là pour vous merci.